dégg nga mu ne wadu tijaratil xasra man athara dunia ala al axira ki perte daal moom mi jël àdduna bi jiital ko bàyyi àlaxiraam kooku de perte na mu ne nag woowu si ko maa ngi leen di dénk ay wal ahbab la tuqaabilu bi hadihi l ufuqil muftariyat yi nga xam ne ay duur la yu ñu fent wal xurafaati ak i caaxaan allati yi nga xam ne la taqturu bi baalin moo gisee xurafaat rek sama xel day dem ci Habib bu dee wax naan farimata mbandax kenn xamul loolu moom mooy yan wax xurafaat mu ne ay waxi farimata mbandax xëy na xam naa xëy na làkk la ci ñenn ci wolof xëy na waaye moom daal loolu lay firé wala farimata mbandax la taqturu bi baali ahadin koo xam ne yaarifu llaha wa rasulahu illa min afwahi alladina lu dul ci dafa jugee ci gémmiñ ñi nga xam ne yarqauna dañuy yëwénal dunyaahum seen àdduna bi tamziqi diinihim ci xotti seen diine yàq seen diine defaree ko seen àdduna wa charu ñu jëndee alxayaatu dunia àdduna bi jëhlan ngirug réer lañ ko jëndee billahi waxum te ñoom kat yaxsibuuna annahum yuxsinuuna suna pourtant ña ngay njort ni yaakaar ni la ñuy def ña nga cay rafet def lu rafet walam yaalamu ta xamuñu ne anna li kulli mriin ñel na bépp cam minhum ci ñoom maktasaba la mu fàggu minal ismi ci bàkkaar wa kullu shatin biri ji le xaatimi tunaatu lu bu mu ci mën a doon rek tunaatu dafay aju biri ji le xaa ci tànkam wastaaynu dimbandikoo leen anam sax ala mastaana bihi dawul albaabi ci la nga xam ne borom xel yi moom la ñu dimbandikoo wa huwa sabru mooy muñ wa tasaburu ak dénkante muñ wa kullu saabin yurja zawaluhu lépp lu jafe yaakaar nañ mu deñ fa huwa sahlun loolu daal loolu moom lu jàppande la moo tax ñi dañuy wax sax ne adduna moom lu fi nekk rek am na yaakaar dee rek ngay dal amati yaakaar ci dee nga naan kii moom xam naa ne moom kañ laa koy gisati pare nga ci moom waaye su nit feebaree mi ngi yaakaar wér su ñàkkee mi ngi yaakaar am loo nekk rek yurja zawaluhu waala moo xam leen ne annal mu'mina musaabun jullit bu nekk waxoon na ci xasiban naas ay yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun waaye ne taqallubil ahwaal ci soppantiku mbir yi nag yu'rafu la ñuy xamee qulubu rijaali wa biha yukramu aw yuhaanu kooka waxoon na ca borom maqaama la moo jëmoon indal imtihaani yukramu rajulu aw yuhaanu aw fi ma maanaahu am na lu mu ko waxee woon ci maanaa bu mel noonu walaw laa anna allah fekkontu woon ak yàlla amara bi sabre moo digle muñ wala afiya ak bale wa safxe ak jéggale wala islah ak yéwénal wala ihsaan ak rafetal ma diqi zaman laa asma'u kalimatan ku dul woon loolu kon du ma dégg benn baat illaa wa qabaltuha bi kalimatin lu dul ni dama koo jàkkaarloo tolloole koog bi kalimatin ci ay baat yoo xam ne tu fattitu yoo xam ne dana mën a dog tilkal abatil yooyu yàq wal xurafaat xaalan wa maqaalan nag wa ayu shahadatin akbar ban seede moo gën a màgg li mu wax ne allahu shahidum bayni wa baynakum walakin kulla man hadatni saa yu ma buurloo asinaatul bashariya la aqadani saa yu ma jugloo rek la aqadani diyaana mbaaxu diine gi daal di may jekkiloo waat ne ma toogal wal muruwa ak mbañ rus gi wal ma'mura al ma'mura ak mbañ rus gi nga xam ne moom la ñu digle wal muru al ma'mura wallahi wal unfa ak mbañ gi nekk ci man gi nga xam ne njomb gi wal xumiya ak aaru gi ak jéem a fegu gi alallahu taala borom bi ne wa jazaa'u sayyi'atin misluha faman afa wa aslaha fajruhu ala allah inna allaha la yuhibbu adh-dhalimin lu safaan bu ke moom rek moo koy fay waaye nag faman afa wa aslaha kooku moom fajruhu ala allah kooku fayam ma nga ca yàlla waxoon na feneen wa in aqabtum fa aqibu misla ma aqabtum bi ne nag wala in sabartum lahu khayr waaye daal na nga xam ne inna allaha la yuhibbu adh-dhalimin qala sha'ir waykat bi nee na idha ra'ayta dhawi zulmin faqul lahum satandimuna wa haadhir an tusakinahum soo gisee tooñkat yi nee leen da ngeen rëccu de da nga moytoo dëkk ak ñoom kam mislahum fil wara kaanu jababiratan bari na ci ñoom ci mbindeef yi ñoo xam ne ñu doon rëy lu lañ dakat luñ fa asbahu ñu mujj la tara illa masakinum fa ñu dëkkoon da nga gis waaye ñoom kenn gisatu leen kon ki rëy dëgg mooy yàlla fa amal insanul aqil doomu aadama bi am xel al mumayyiz bi ilmihi ki nga xam ne jeqee na ci xelam bi jami afati dunia ci mboolem gaafi àdduna yi wa sur'ati intiqalihi ak gaaw bi mu gaaw a toxu moom àdduna wa ghururiha ak woram yi muy wor
li tullabiha yuhibbuha mahabbatan nafsaniya wa inna nafsa kat la amaratun bisu wa yajibu dana war ala al insani ay ya'lama ba mu xam ne maa li abasin xuliqa maa xuliqa li abasin kenn bund ko woon ngir fo afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turja'un kon doomu aadama bu nekk war naa xam ne yàlla bind ko ngir fo wala yutraku sudan bàyyi ñu ko tamit mu nekk ku boy kat dawaa bi mu mel ni daaba ji nga xam ne allati la sawaaba laha moom amul lu muy def bañ na ko dinañ la ci fay wala iqaaba amul lu ñu def bañ na ko tamit dinañ la ci mbugal bal li fi nekk xalquhu ak bindam li taklif dañ ko bind ngir togg ko jëf suma rujuu topp dellu nag di ñu ko toggee jëf nag dina dellu nag min haadi dunya tikkee ci àdduna bi li telka daar jugee ci kër gi dem kër gale li yusibal muhsin wa yuaqibal musi ki defoon lu rafet ñu fay ko ki defoon lu ñaaw tamit ñu mbugal ko kon nag laa faxra illa faxru ahli tuqa pukare amul lu dul pukare gaañu ragal ñaan lay gadan in dammahumul mahshar la ya'lamanna an-nas anna taqa bu fekkente ne buñ demee ba nga xam ne pang ba ñëw na nee na ci leen nit ñi di xamee ne anna tuqa wal birr kaana xayrum ma yuddaxar dañ xam ne ñaar yooyu moo gën lu nit doon def ci yiw di ko jiital ci bàmmeelam qiila waxoon nañ li Sufyaan ibn Uyayna ko nga xam ne muhaddis bu mag la woon ñu ne ko yow day xaristan battal qur'aana kullo léegi nag aynal murwa qaala mu ne qaala allahu taala borom bi nee na mu tegtaloo ne xudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin nee na fa fiihi nekk na ci foofu al muru'a wa husnul adab wa husnul mu'ashara fa jamaa fi qawlihi taala borom bi bool dajale ci waxam yi xudil afwa foofu la dajale silatul qati'ina ñi nga xam ne ñooy dog ñu jokk leen wala afu anil mudnibina ñi nga xam ne ñooy tooñ tamit ñu jéggal leen wa rifqu bil mu'minina ak jàppandal yëram jëm ci jullit booy gëm ñi wa daxala fi qawlihi taala dugg na ci waxam ji mu wax ne wa'mur bil urfi silatul arham jokko ak mbokk wa taqwa fil xalaali wal xaraam ragal yàlla ci lu dagan ak ci lu xaraam wa gaddul absaari ak damm gis yi wal isti'daadu li daaril qaraari ak ngir waaj ngir këru Allah ngir kër goo xam ne mooy këru saxawaay ga te mooy yawmal qiyaam dégg nga mu ne wadu tijaratil xasra man athara dunya ala al axira ki perte daal moom mi jël àdduna bi jiital ko bàyyi àlaxiraam kooku de perte na mu ne nag woowu si ko maa ngi leen di dénk ay wal ahbab la tuqaabilu bi hadihi al ufuqil muftariyat yi nga xam ne ay duur la yu ñu fent wal xurafaate ak i caaxaan allati yi nga xam ne la taqturu bi baalin moo gisee xurafaat rek soo xel day dem ci Habib bu dee wax naan farimata mbandax kenn xamul loolu moom mooy yan wax xurafaat mu ne ay waxi farimata mbandax xëy na xam naa xëy na làkk la ci ñenn ci wolof xëy na waaye moom daal loolu lay firé wala farimata mbandax la taqturu bi baalin bi baali ahadin koo xam ne yaarifu llaha wa rasulahu illa min afwahi alladina lu dul ci dafa jugee ci gémmiñ ñi nga xam ne yarqauna dañuy yëwénal dunyaahum seen àdduna bi tamziqi diinihim ci xotti seen diine yàq seen diine defaree ko seen àdduna wa charu ñu jëndee alxayaatu dunya àdduna bi jëhlan ngirug réer lañ ko jëndee billahi waxum te ñoom kat yaxsibuuna annahum yuxsinuuna suna pourtant ña ngay njort ni yaakaar ni la ñuy def ña nga cay rafet def lu rafet walam yaalamu ta xamuñu ne anna li kulli imriin ñel na béppes cam minhum ci ñoom maktasaba la mu fàggu minal ismi ci bàkkaar wa kullu shatin biri ji le xaatimi tunaatu lu bu mu ci mën a doon rek tunaatu dafay aju biri ji le xaa ci tànkam wastaaynu dimbandikoo leen anam sax ala mastaana bihi zawul albaabi ci la nga xam ne borom xel yi moom la ñu dimbandikoo wa huwa sabru mooy muñ wa tasaburu ak dénkante muñ wa kullu saabin yurja zawaluhu lépp lu jafe yaakaar nañ mu deñ fa huwa sahlun loolu daal loolu moom lu jàppande la moo tax ñi dañuy wax sax ne adduna moom lu fi nekk rek am na yaakaar dee rek ngay doon amati yaakaar ci dee nga naan kii moom xam naa ne moom kañ laa koy gisati pare nga ci moom waaye su nit feebaree mi ngi yaakaar wér su ñàkkee mi ngi yaakaar am loo nekk rek yurja zawaluhu waala moo xam leen ne annal mu'mina musaabun jullit bu nekk waxoon na ci hasiban naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa inna taqallubil ahwaali ci soppantiku mbir yi nag yu'rafu la ñuy xamee qulubu rijaali wa biha yukramu aw yuhaanu kooka waxoon na ca borom maqaama la moo jëmoon indal imtihaani yukramu rajulu aw yuhaanu aw fi ma maanaahu am na lu mu ko waxee woon ci maanaa bu mel noonu
walawla anna allah fekkontu woon ak yàlla amara bi sabre moo dénkante moo digle muñ wal afi ak bale wa safxe ak jéggale wala islah ak yéwénal wala ihsaan ak rafetal ma diqi zaman laa asma'u kalimatan ku dul woon loolu kon du ma dégg benn baat illa wa qabaltuha bi kalimatin lu dul ni dama koo jàkkaarloo tolloole koog bi kalimatin ci ay baat yoo xam ne tu fattitu yoo xam ne dana mën a dog tilkal abatil yooyu yàq-yàq wal xurafaat xaalan wa maqaalan nag wa ayu shahadatin akbar ban seede moo gën a màgg li mu wax ne allahu shahidum bayni wa baynakum walakin kulla man hadatni saa yu ma buurloo asinaatul bashariya la aqaadani saa yu ma jugloo rek la aqaadani diyaana mbaaxu diine gi daal di may jekkiloowaat ne ma toogal wal muruwa ak mbañ rus gi wal ma'mura al ma'mura ak mbañ rus gi nga xam ne moom la ñu digle wal muru al ma'mura wallahi wal unfa ak mbañ gi nekk ci man gi nga xam ne njomb gi wal xumiya ak aaru gi ak jéem a fegu gi alallahu taala borom bi ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fajruhu ala allah inna allaha la yuhibbu adh-dhalimin lu safaan bu ke moom rek moo koy fay waaye nag faman afa wa aslaha kooku moom fajruhu ala allah kooku fayam ma nga ca yàlla waxoon na feneen wa in aqabtum fa aqimu misla ma aqabtum bi ne nag wala in sabartum lahu khayr waaye daal na nga xam ne inna allaha la yuhibbu adh-dhalimin qala sha'ir waykat bi nee na idha ra'ayta dhawi zulmin faqul lahum satandimuna wa hadir an tusakinahum soo gisee tooñkat yi nee leen da ngeen rëccu de da nga moytoo dëkk ak ñoom kam mislahum fil wara kanu jababiratan bari na ci ñoom ci mbindeef yi ñoo xam ne ñu doon rëy lu lañ dakat luñ fa asbahu ñu mujj la tara illa masakinum fa ñu dëkkoon da ngay gis waaye ñoom kenn gisatu leen kon ki rëy dëgg mooy yàlla wa amal insanul aqil doomu aadama bi am xel al mumayyiz bi ilmihi ki nga xam ne jeexee na ci xelam bi jami afati dunya ci mboolem gaafi àdduna yi wa sur'ati intiqalihi ak gaaw bi mu gaaw a toxu moom àdduna wa ghururiha ak waram yi muy war li tullabiha yuhibbuha mahabbatan nafsaniya wa inna nafsakat la amaratun bisu wa yajibu dana war ala al insani ay ya'lama ba mu xam ne maa li abasin xuliqa maa xuliqa li abasin kenn bund ko woon ngir fo afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turja'un kon doomu aadama bu nekk war naa xam ne yàlla bind ko ngir fo wala yutraku sudan bàyyi ñu ko tamit mu nekk ku boy kat dawaa bi mu mel ni daaba ji nga xam ne allati la sawaba laha moom amul lu muy def bañ na ko dinañ la ci fay wala iqaaba amul lu ñu def bañ na ko tamit dinañ la ci mbugal bal li fi nekk xalquhu ak bindam li taklif dañ ko bind ngir togg ko jëf suma rujuu topp dellu nag diñ na ko toggee jëf nag dina dellu nag min hadi dunya tikkee ci àdduna bi li telka daar jugee ci kër gi dem kër gale li yusibal muhsin wa yuaqibal musi ki defoon lu rafet ñu fay ko ki defoon lu ñaaw tamit ñu mbugal ko kon nag la faxra illa faxru ahli tuqa pugare amul lu dul pugare gaañu ragal ñaan lay gadan in dammahumul mahshar la ya'lamanna an-nas anna taqa bu fekkente ne buñ demee ba nga xam ne pang ba ñëw na nee na ci leen nit ñi di xamee ne anna tuqa wal birr kaana xayrum ma yuddaxar dañ xam ne ñaar yooyu moo gën lu nit doon def ci yiw di ko jiital ci bàmmeelam qiila waxoon nañ li Sufyaan ibnu Uyayna ko nga xam ne muhaddis bu mag la woon ñu ne ko yow day xaristan battal qur'aana kullu léegi nag aynal murwa qaala mu ne qaala allahu taala borom bi nee na mu tegtaloo ne xudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin nee na fa fiihi nekk na ci foofu al muru'a wa husnul adab wa husnul mu'ashara fa jamaa fi qawlihi taala borom bi bool dajale ci waxam yi xudil afwa foofu la dajale silatul qati'ina ñi nga xam ne ñooy dog ñu jokk leen wala afu anil mudnibina ñi nga xam ne ñooy tooñ tamit ñu jéggal leen wa rifqu bil mu'minina ak jàppandal yëram jëm ci jullit boy gëm ñi wa daxala fi qawlihi taala dugg na ci waxam ji mu wax ne wa'mur bil urfi silatul arham jokko ak mbokk wa taqwa fil halali wal haram ragal yàlla ci lu dagan ak ci lu haram wa ghadul absar ak dam gis yi wal isti'dadu li daaril qaraari ak ngir waaj ngir këru Allah ngir kër goo xam ne mooy këru saxwaay ga te mooy yawmal qiyaam hatta yaqa'u ba ñu tàbbi fi hadhihi al musibati ci musiba bi allati musiba boobu nga xam ne ittaqada naaraha safara si tàkk na wan tashara shiraaruha ferñeent ya tasaaroo tàkk la daal di siiw jëm kaw in aydi haula'i shayatin jugee ci loxoy gaa ñi nga xam ne ay shaytaane lañ alladina ma zala mooy gaa ñooñu nga xam ne ma zala musta dem hadhihi al makida
pexe yi kaminatin fi damairihim du nëbbu ci seen biir kaminata qaydal xayaa comme ni nga xam noonu la nëbbee woon ci di dundu Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu ila al an ba léegi wal aana qad rabihat fi dunyahum léegi nag tono na ci seen adduna bi tijaaratuhum seen commerce ba nag am na bénéfice ci adduna bi ngi soog a feeñ min gayri sababin wala illatin amul sabab amul illa bal bi mujarradi taassub dara war na ko lu parparloo rek alladi halaka bihi man halaka taassub boobu nga xam ne ku alagu moo la alak xurima man xurima min al xuduusi ku ñu xañ cër timit moo tax ñu xañ la ko musaddiqina ma laysa fi xaqa ñuy dëggal loo xam ne du dëgg wa sa yaalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun te borom bi nee na nag moo waxoon ne wa sa yaalamu alladina zalamu wa sa yaalamu xalsan naa xam alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun fan lañ wëlbatiku jëm ñoom dinañ ko xam wal muslimu ida qila lahu fi axihi al muslim nee na jullit bu ñu waxee ci mbokkum jullitam maa laa yastaxiqu loo xam ne yellul bi ardihi ci deram jadirun lu jaadul alayhi ci moom an yatawaqafa ba mu taxaw xataa yaalama bu mu xam almahmulu alayhi loolu ñu ko sëf minhu mi ngi tukkee ci moom aw huwa min ihaa shayatin wala loolu boo ci ndeeyu seytaane la seytaane boobu nga xam ne shayatinul ins la qala taala borom bi ne ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu ba aaya ba jeex walaw la id sami'tumuhu ba léegi borom bee wax loolu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim fa kayfa yadda'i kon naka lay wootee man koo xam ne talattaxa bi hadhihi al aqdar taq na ci tilim yi wala aqdar ak nax yi mustarsilan muy aji topp nag bi jahlihi ci réeram wa dalalihi ak sànkoom googu wa kullu batilin te bépp neen kat yadmaquhu dina ko far alxaqu dëgg neen moom yàgg dëgg dana ko far walaw baada xiin ñu dem ba an taxawkaay ba anam mi ngi ci kanam aca ñu dem wa hubbullahi wa rasulihi wa cheikh ahmad atijani wa hadratul ahmadiyat almuhammadiya allati tattaqi fiha ma shaa min zuxrafatihi almulhiya ci ay caaxaane mi nga xam ne almulhiya yu daa ji soxlaal nit ki la wa tarhatihi ak i neenam arraia almardiya yadi yu ñu delloo hatta tabaha dem ba lënt al mumkinu wal muhaal li jàppande ak li nga xam ne mooy lu jomb wa taxaalafatil qulubu xol yi daal di wutee wa tadaarabatir ruus bopp yi ñu gaañi dóorante wan qataatil arham mbokk yi daal di dogonte min al inshiqaq wal iftiraq ci xotteeko ak di tàqali ko wa qad sawala lahum nafsu wa shaytaanu misla taswilihi liman kaana qablahum te seytaane moo leen jàpp na loolu yomb na loolu comme ni ko defee woon liman kaana qablahum tilkal xaala mustamirina ñuy woy continuer nag biha jahilina ñu continuer ja jahilina ñuy woy réeré ne annahum fi zamanin ñi ngi nekk ci bis boo xam ne ayaamuhu layaalin wa waadi laylihi bi subhi xayaalun la muy digle ci subaam ga tamit loola ay jeneer la rek almunafiquuna walmunafiqat baaduhum min baadin ya'muruna bilmunkari wa yanhawna anil ma'ruf dégg ma baax na foofu àndak